Djokou TV, la télé de la jeunesse. Askandi nyomo yobonte, yabja fi nyoneke, danyu sedlu atum damil balegi, li xew ci rew mi, nu su fe xew. Askan wi yop mako ben dadu, ñongi nan woy, ndol gi ci rew mi. Salam alaykum ñu ngi gëreum wa rojé bi fi ñew tay di leen sante boole ka ñun ñi dëkk jokku lamsar ñun pawasi est ce que ñun ñi war ñu sé am wala dét parce que pawasi dafa wa dem ba côté armélé ñun ñi xamné pawasi ñew na ba jokul ni mënu ñu sé am bu mu jégué tongor ñew ba fi ñu dagga fi coupeti fé indi feulé jaaduul parce que dañ nekk fi tay ji enda bi sa goudé beuk day jaar fi kon ñun lañu wara ñëk pawasal ci koñ bi mais da ngay xol newet bu joté enda bi jaal la à part newet enda bi day jaal la man sama buntu kër kër yi fi nekk yépp bu fu nekk la ndox di génné ta pawas bu féké dafa wara am fi enda bi jaalul fa lañu wara tek ba paré ñëw fi enda bi di jaal la ñu pawas ka mais da ngay xol pawas ci tay ji yam fi jokul lamsar ci wato jakkay cheikh ñang ñëwaat tongor ñu dajé légui fi ben espace bu ndaw la est ce que war nañ ko mëna tok né duñ ko pawas wala dét réunion bu amé ñu yamalé réunion bi fenn bay côté bi té pourtant kuy dem jakkaje fi ngay awdé ci côté bi ndox bu amé ñun bot lañuy sol ay bot génn fi enda bi bu génné ay bot lañuy sol génn fi légui ñun suñu négi xéñatul neex xéñatul dara ñun dëkk bi ñun dool amatuñ fi droit droit bi moy lan côté armélé ginnaw armélé tongor légi ñun ñi dëkk lamsar ni kon pawasi lan lañuy jariñ ak maire bi tamit lan lañuy jariñ pour ñu tamo nañu waxon tay ji ñu xaar suñu xaaré pawasi nekk ben mais ñew commencé neulé ëlbeutu ko wana fi kën diko pawas pour lan té ñun ñëpp instant bi ni xet gi ni ñuy bëgg ray enda bi tay ji bu fekké ñun duñu pa am pawas enda bi dañ koy bloqué dañuy bloqué enda bi lepp lañ ci def lo xamné ñun mënuñ ko mëna xëncu ñun dañuy xey nduggi sol ay bot di xey di dem di jënd ndekki sol ay bot leg en anda bi legi na ñu wara mëna pawas yi bay espace bi ndax lool lool yoon na wala deet ñu affaire yeb ben la ñun ñom ñoo su bokkayam nañu jappalé ñun suñu koñ bi mo gën mais ben koñ dëkk ñun ñom ñu nekk ben ñu bëgg xajalé fi xajalé feulé xajalé fe di yoon parce que tay dañ nekk ben bo xamné tay bo politique yi nekkon ñun ñom ñoy gënne su koñ bi wa dajé fep réunion bu gën amé ñun ñoon ñu gënne dajé fep légi nak ñu bëgg jël pawas yi yamalé ka fi duñ ko pawas pour lan lool pour lan ta ñun ñu wara mëna tok pawas suñu dëkk ba mu rafet yaay dégg ta avant lool ñun dañ jël suñu xaaliss dugg ci kër yi ku su nekk ñu laaj la 5000 2500 5000 2500 tabax suñu yépp ba mu am ta dajal suñu mool fi commencé pawas légi buñ démé ñun dajal suñu mool ba paré ñu déssalu touti xana maire bi war nañu ko mëna indi ñu pawas égalé comme nu mu maye côté armel yi xamné yalla téré téré ko ñun ñëpp fa lañ jëm yalla na yéx ñi teud teud nañ ba paré ñi dund nak nañuy dund ba kër ba seen heure teud di jot kon maire bi nañu défal li xamné moy yoon li du deug di yoon boole ko wa enda bi tabi nañu wax né seen enda bi ñu jëm ko défar bu féké mënuñu ko défar ñun jël nañ taxaway bo xamné dañ kay fatta fatta lañuy def enda parce que instant bi ni ñun dañ sonna dañu sonna chaque jour normalement ni sonna nañ dé nañ bu nekk ciuray sax manatuñ ko manatuñ ciuray manuñu def dara bu su nekk sey nekk bo duggé yaangi xol lepp yaangi kay tek ndax ñak ñak lo xamné xet gu bon xalé yeb fébar nañ parce que lu leen taxa fébar moy enda bi ko su yeb hôpital mu leen da couper kelees ndax xet gu bon gi pour lan lolu walé pour lan non non voilà mu ngi non nak ndax mi non non ci sonna bu deex beccuk subax ngone nu ngay tawte toujours nu ngay tawte toujours ndax taw enda bi xama regal la xama xama da ya dafa xama da ya yakha nu koñ bi yepp pa yakhu nu sonna nanu su ndox ma bon mi da nu saxata saxat ba ken xamatu la nonuru ku na ya ndaw ñepp da nga febar ñoy bir la taw ñay bir la taw bu deex beccuk febar la nga febar ba manu nek rek dal na ñax tay ji xolal fi ba fi ben lampe amu fi pay bu ñuy dem fajar jakka ji dañ leen ni ñeemantal suñuy dom gudd gi dañ leen ni ragal pour ñuy dem di jang ji koñ bi ni mu mel ñaawna onas mu sutti suba mu sutti ngone
suñu neej yi kenn mënu ko ciuray mënatu ñu am xet gu neex suñu jëkkeer yi dañuy mer ndax lan wa onas sonal nañu gouvernement bi wa mer nañ leen ñew ngeen dimbaluñu pavazel ñu suñu koñ bi digënte fi ak passe courant bi sorienté wul luñ ci mëna dagga mo ci amul parce que bu ñewé ba fi dagguko xaj nañ koñ bi ñu ñew ba ci ginnaw dagguko kon xana koñ bi existé wul ta ku yossam neew fi nga koy awalé kuy suuli ci fi ngay jaar hein lélé payi dañuy dem di robé ji ndoxu onance di sutti ñuy jéggati jall rafetul nañ la ñu ñew dimbali zané mar sonna nañu onané mar wa ñun ci dëkk bi lañ bokku nak boole leen ñu ci wax dëgg yaal ci dëkk bi lañ bokku suñu policier yi ñew leen nak koñ bi nu melni jaaduul xam nga li bu doone ñun rek la onance bi wallahi nañ ko mëna lijeenti mais fu ne la joggé ñoo wacc sa suñu koñ bi ñu di ko gérer bu doon ñun rek dinañ ko lijeenti suñu neeg yi xissawna sonna nañ ndoxu fossi bu ñëwé taw yi fu nekk la ndox bi di joggé fi lay vidéo lepp ñoo ngi kay muñ kon nak jappaleen ci way ngir yalla ñew leen ñun ci dekk bi lañ bok TV wa jokul TV ma ngi leen di char ku ci nekk ci touram ak santam li fi suñu yaay yi lepp wax as nuy soxna as nuy rak as nuy mak lepp deug la té pourtant ki bi mu ngi waji di ñew élection yi mu ngi waji ñew chaque fois fi lañuy jaar ku ci nekk fi lay jaara otam do gis kenn ku fi yeku ben xeer di leen ko sanni té pourtant yenen koñe euro bu ngeen ay ñu sanni leen xeer mo leen na wara xamal ne fi discipline amna fu fekkon discipline amu fi onas yi bu la kenen ko bu yag ndax am na possibilité bi té man nan ka ñi jaar xamali fele gënu ñu no xamali mais ñun dañ am ful am xam fi ñu tek suñu tanka ngir yalla yeen ñi nga xamantene yeen la yalla jox liggey bi dimbal leen nu ci ngeen ñew ngeen dafaral nu suñu koñ bi ñu ngeen di siaré mais ñun ci walu pavage lañu bëggoon ñu agal ñuko fi suñu koñ mais suñu koñ doyna wa trop bo xolé def nañ ay démarches yu bari sax mais ba légui ni so téggul mais bëgg nañu tamit ñu boole ñu tamit ci liggey bi ni xamantani day ñew ba ci jaaka ji jaasi gina armeri mais ñoy non di jaasi gina armeri yoy non mais lool non amul ben sens quoi man lima jappa manam mu jaar fi ni si fi xamanteni nit ñi fi lay dëkk moy yoon mu la jaar feene ci ginaaw fi mu jaay non ci ginaaw amul ben sens li am sens moy liggey bo ngay liggey ñi kay liggey neka di gis manam yow ñi ngay liggeyal gisuñu yow li ñoy liggeyal ñoy liggey bi di jaar ci ginaaw ni mais amul njariñ pour ñan la liggey bo pour ñan la liggey bo pour ñan la yoonu armeri fi moy yoon bi principal bi fi la principal fi la jakajangi tay ji ni buntu armeri bo taxawé fi mom ngay jakar lool mais bo jëlé pavas nga deug ko ci ginaaw fele nalé ñoo ko liggéeyal mais gaay nañu xanté deug ta yalla tax ci li nga xamanteni ni mom ngeen do defal ni parce que jafé na torop moy loolu ah comme li nga sama gaay waxé rek affaire mom dafa nek lo xamanteni ni état moko gaddu te lu état gaddu mom deug buñ ko genné né pour voir rifisque ouest la kon ñun ñëw war nañ ci mëna gis suñu bop ñuy liggéey fi bay fi li c'est pas normal amna ci lo xamanteni ni ñun ñoo xam mëna défar ndaté jeunesse dëkk bi dañ taxaw pour liggéey dëkk bi mais bu fekkene dañ taxaw pour liggéey dëkk bi té ñi nga xamanteni ñoy suñu supérieur yi nangu ñoro tek loxo day xawa metti li gëna neex moy buñ jappé fi ñu japp fi sëgëm mënu ñu defalal lepp d'accord nañ mais bu féké sax mënu ñu no tégal papa suñu commé ñu xol nañ leen ci mëna défaral ñu terrasser ñuko wala quelque chose comme ça bu ko défé ñun ñu mëna agali suñu bop parce que ñun dinañ jëma débrouiller pour jëma défar lool non mais mo gën ñuy wax fi ni bay fi défar fi bay fi té kenn ku nekk ci ñom bokay o tay da ngay def lu nekk mais da la nane tay suba c'est que c'est à dire que fi la xari jaara fi la bëyi jaar te loolu amul benn njariñ ñun liñ gën liñ soxla mooy ku nu liggéeyal suñu koñ bi bu fekkee ni sax mënoonoo liggéeyal suñu koñ nga ñëw teg nu loxo ñun ñu mën a liggéeyal suñu bopp parce que fu mu toll nii taxaw nañ tem pour defar loolu noonu parce que fu mu toll ñun ñëpp dañ sonn si loolu ndaxte boobu ba tey boo xoolee koñ bi ni mel nga xam ne c'est pas normal te kilifa yëpp a ngi fi te ñun ñëpp dem nañ si ñoom kenn ku si nekk dem nañ si ñoom wax nañ li nga xam ne nii moom la ñu war a waxaa moom mais dana noon tey suba te loolu ñu ngi ciy commencé sonn bu baax a baax a baax ndax li ñu bëgg mooy ñu ñëw defaral nu suñu koñ bi buñ ne ko mën a defaral ñu xool leenu si mën a defaral ñun ñuy yeggalil suñu boppa. Jokul TV la télé de la jeunesse.